ñëpp nag dañoo taañoon booba te jeexagut bëri na ñoo xam ne ñi ngi nekk si ay lu neexut yàlla waaye yàgg fii lañ jëm si yàgg dañuy bàyyi la nekk ñëw ndax dañ leen a tudd nekku ñu war a alko loolu nag dañuy ñaan suñ kilifa yi yàgg fi te wér ndax buñ fi yàggee léppay baax ndax ku fàttali ko dara si ginnaaw rek ñun ñi bëri na ñoo xam ne la nekkoon neexutoon yàlla neexutoon yonente bi waaye seenu mbaax ak seenu njàmbaar moo waral ñu dem ba nekkaat ci yoon wi tegu ci di góorgóorlu te fu ñu toll di jéem a dab seen bànneex loolu rek nag mooy ak taalibe moom na fexe ba bu mu xàmmee xiin bu mu xàmmee naaj bu mu xàmmee dara lépp lu ab sëriñ wax rek lépp lu sëriñam wax rek na jàpp ne mooy la war a am lépp lu mu ne doo am tamit na jàpp ne mooy loo xam ne lu mu dut am lay doon loolu bu ñu ko jàppee rek ñun ñëpp dana noppalu wax dëgg fa yàlla njabootu suñu yëpp de ñun ban àndeek ñoom ba léegi de amuñu lenn luñ gis ci ñoom loo xam ne dañ leen di xeeb wala ñu di leen ne lii waruñu ko woon a def fépp fu ñu teg seen tànk tamit duñ ne fii kat njabootu suñu yëpp du waruñu fi woon a teg seen tànk loolu kon ak sant yàlla la ndax suñu yëpp mënoon naa baax ba pare am ay ndog ci wetam ñu ne kii kat suñu yëpp la àndal waaye gis nga ni mel waaye loolu lépp yàlla dimbali na ko ba amut ci ak njabootam amut ci biir ay taalibeem ndax ñun ñii suñ jëmm yu xeeb yi sax wallaahi alazim dañuy rus di def lu bon nit di ñu gis bërëb bu fubalukaay wala yu mel noonu sax dama fay rus di dem nit di ma gis ñu naan kii kat kër Sëñ Abdu la nekkoon te loolu ni may dale noonu lay dale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen loolu nag mooy ak defaru mooy yoonu defaru ndax ginnaaw ñun ay ndaw lan ba pare di xeeñtu yoonu bu baax di xeeñtu lu baax faaw saytaane léeg-léeg mu lay jéem a man ci côté waaye nag lépp luñ gis nga xam ne lu ñu gàllankoor la nañ jàpp ne saytaane moo ñu jubloo yàqal ñu teggi ko teguwaat sa yoon wa ndax sëñ bi daana ko wax daan ne ñàkk a jàdd kat yombut waaye ku jàdd nga daal di gaaw delluwaat ci yoon wa kon nag loolu kooku bëgg na nga baax ndax fii ni bëri na ñoo xam ne dañu jàpp ne buñ la gisee ngay def lu bon rek yow say noppi ngaa baax waaye ki lay xiirtal ci loolu mooy yow mii kat bëgg na nga baax sëñ bi wax dëgg fa yàlla bu sañoon sawara kenn du fa dem ndax wane na ko wax na ko jëf na ko am njàngaleem lépp loolu la ba ci mujjantal gi kaset yi taxul mu bàyyi ko suba ngoon daanaka day fatu gu yàgg goo xamante si ni du ñëw sa jàkka ja du dem julli ji jumaa sax du ko def ngir yaram wuy metti waaye teewut kaset yi boo demee si nga koy fekk wala mbindum xasida kooku nag xam na ne kon ñun ñii rek la doon xeetli waaye bu dee diggam ak yàlla matoon na sëkk ndax def na fi loo xamante si nii ba faw dootu fayati waaye loolu doyu ko ba bi mu wàcc liggéey ci liggéey la ko fekk mu wàcc ndax talaata ji nga xam ne moom la mujj a def ci kaw suuf waxtu julli juróom yëpp da koo matale waxtu yëpp da koo matale ba ci waxtu gi la ko jullee te ñun ñi nga xamante si ñoo nekk lenn lan darale suñu xel muy buñ ko gisee mu génn si jàkka ji rek suñu xel day dal ñu ne ah sëñ bi kat tey am nag féex ginnaaw julli si na rek dañuy kontaan waaye bis booba nax gim ñu nax mooy dañoo wan nañu mel na ne ku féex kat nga xam ne daa génn nekk si dem si jàkka ji def la mu daan def lépp nam ko daan defee ba guddi jot nekk te woote booba ñun lay xew na bu yàgg te ñun yëguñu ko ndax moom ay mbiram dara umb ko ci xam na bu wér te bis booba man xëy na koo xam ne ay bëtam dana xool waaye du gis mooy ñun ndax man bis booba yónni na ma ay yónni yu bare waaye ginnaaw ba mbir ma amee laa xam ne sëñ bi nekkat da doon tàggoo waaw ndax bëri na ñoo xamante ni dafa daan yónnee di leen nemmeeku muy ñu tawat muy ñoo xam ne ay mbokkam yu ko jege lan muy mbokki taalibe yëpp da leen ñi mu daan nemmeeku daal bis booba da ko boole muy benn yoon ndax bis boobu ba ma xalaatee yónni yi ma yónni yëpp mën na fukki yónneen yoo xam daa tegaloo dama booba si néeg bi mu ne ma lii joxal ma ko diw lii joxal ma ko diw seetal ma diw te bis booba mooy bisam bu mujj kenn mënu koo xam ci kanamam ba ci màggal Touba gii nga xam ne moo leen mujj a dajee Touba ni mu génne mosu koo génne génn màggal Touba bii jàll da daan génn ba nga xamante waxtu wu nekk day toog ba mbooloom yépp siyaare ba pare mu door a fatuwaat ci biir xam ne sawarte googu mu ànd loon mosumaa gis màggal goo xam ne noonu la saware waaye booba xëy na gis na loo xamante si nii xam na bu wér a wér la war a xam na ne màggal gi mooy màggalam gu mujj gi koy fekk ci kaw suuf waaye nag nan xam ne jógewu fi ndax moom ay mbiram nekkul ku fiy jógee bu fekkoon ku fiy jógee ba léegi jóge na fi bu yàgg ndax bu doon tawata fiy jëlee jóge na fi ndax bu mu tawatee yàgg bu doon tamit ak ñàkk a lekk wala ñàkk naan moo ko fiy jëlee jóge na fi bu yàgg waaye dafa doonoon lu kenn xamul am liggéey bu ñu ko doon liggéeyloo liggéey ba moo mat mu dellu sa boroomam wala mu dem ba suñu borom gën ñu ko yittewoo woo ko mu nekk foofa tamit ba tey waaye teewut lii mu fi bàyyi moom du fay ba mukk ndax lii nii ay samp la ndax ndar gi bu ku ne ñu woon dana dem ba am fa mbooloo mu toll nii ñu ne déedéet waaye fekk loolu lépp xamoon na ko waaye nag ñi ngi jéem a gàttal kàddu yi ndax wax dafa yombut te bu guddee mën ngaa wax lu yàq wax ja wax te yu gàtt te am njariñ moo gën wax ju gudd te amul njariñ moom daal ñi ngi yeesalaat sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat
ndénkaan yi nga xam ne moom la sëñ bi daan faral di dénk mbokki taalibe yi waxtu wuñ fa masaana dajee te moom yaakaar naa ne mboolem koo xam ne yaa ngi si kuréel gi war na doon na kàddu yoo xam ne yow miin a miin ci say nopp lay doon mooy lépp lu waay nekk ba julli jot na ko dagg dem julli ji bu na bàyyi mboolem lu waay nekk ba julli jot rek mu bàyyi ko dem julli ji xasida yi sëñ Tuubaa yi tamit dañ digal ñu di si jàng suñ kem kàttan kenn ku ne lu si waay man mu di ko si jàng nu mu toll baax na wàllu am gi tamit daka daan digle lu baree bari lépp lu waay di am mu xool bu baax a baax na mu koy amee mu doon amin wu lew a lew boo naree am dara te doon lu lewut na la ko ñàkk gënal nga am ko loolu nag yaakaar naa ne si jamono jii danañ ko yittewoo bu baax a baax ku ñuy wax lu mel noonu jàng alxuraan ji tamit lépp lu si waay man mi ngi koy soññee comme nag sëriñ bi daan defee ba tey saa yu ñu xëyee jéem a ubbi ko alxuraan teg ci xasida yi liggéeyal sëriñ bi tamit lépp lu si waay dégg fu mu ko mën a dégg ci lu baax mu nuru liggéeyal sëriñ bi ñu di fa dem tasey sàkku ngërëmul sëriñ bi ak tërbiya koo xam ne mosoo jaar ci tërbiya nga di ko ci fasaale waaye lii ñu nekk nii nag mooy tërbiya gi gën a mag a mag ndax fii nii daanaka lii mooy lépp dajaloo suba ba ngoon di jàng ay xasiday sëriñ bi ak alxuraan yaakaar naa ne loolu lu ko féete kaw amut bala ñu fay jógee nag kenn ku ne ñu ngi koy sàkku si moom mu ñaanal sëriñ Abdourahmane Mbacke fee mu nekk dàqal ko fu fii mu jógee yàlla yokk ay leeram te taasuñu si barkeem sëñ Mouhidine ak njabootu sëñ Abdourahmane yëpp yàlla bàyyi leen fi ban mën a àggale taaliba yi fan si sa sëriñ ba ndax am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax am nañ ci ñoom yaakaar te yàlla bu yaakaar ji tas kenn ku ne jàng fatiha ak fukki lixlaas ak benn allahu min kulli karimin ku ko man mu jàng ko ñetti yoon sakuru rafix ku ko man mu def ko benn yoon ñu fasal ko sëriñ bi ak mboolem mbokki taaliba ya yam fa nekkal ak mboolem mbokki jullit yëpp ñu ngi jéggalu bu baax a baax si kàddu yi ñu jox sëñ bi fekkee am na kàddu yi waaw waaw sëriñ bi nee na ñu fasaale si taalibe gu ñu nangu ñu fasaale si ngërëmul yàlla ak taalibe gu ñu nangu mucc gu rafet ak ngërëm sëriñ bi nee na ñu fasaale ko ci buñ jàngee ñaan yi ba noppi bu ñuy fas ñu fasaale si taalibe gu ñu nangu ngërëmul yàlla mucc gu rafet aaj ju faju àdduna ak alaaxira waaw sëriñ Abdou Khoudoss nee na jotaay bi ñun ñëpp nañ jàpp ne jotaayum ngërëm la ndax ba mu tàmbalee ba léegi lépp luñ fi wax lu yàlla gërëm la lépp luñ fi def tamit lu yàlla gërëm la kon kàddu yooyu la sëriñ Abdou Khoudoss ne naa leen ko jotali kon nag loolu mën naa rafet njort bu baax a baax lépp loo xam ne nit mi ngi koy yittewoo na ko fi fas bala fay jógee ndax barab yi mel nii doon bokk na ci barab yi nga xam ne dañ fay nangoo ñaan bu amee ku toog ca wet ga nag te bokk ci ñuy tudd yàlla sax waaye gi dañ naan su borom jiw de ma nga ca waaye bokk ci ñuy tudd yàlla mu ne ko kaw de mu ne ñooy de aw nit lañ ñoo xam ne ku toogaale ak ñoom sax du texee de waaw sëriñ bi nee na jotaay yu mel nii yàlla day yabal ay malaayika ñu wàccaale ay xéewal ak malaaka yoo xam dañu ñëw di saytu nit ñi nga xam ne nit ñi kenn ku ne si la nga nekk ñii tudd yàlla nee nañ buñ ñëwee fekk ñii di tudd yàlla am ñu toog si wet gi ñoo xam ne dañoo ñëw rek toog nekkuñ di tudd yàlla malaaka yi buñ delloo dañuy wax yàlla ne ko ñii de ña nga ca lan war a nekk waaye am na ñoo xam ne ña nga ca waaye bokkuñu ca ñoom loolu nag day xaddis bu wér a wér boo xamante si nii moom sëñ bi waaw ne ko nee na bu ko defee suñu borom wax malaaka yi ne leen ñoo ñuy tudd yàlla de ay nit lan ñoo xamante si nii ku toogaaleeg ñoom sax doo texee di kon nag lii mat naa
kii teelu bu baax a baax a baax fépp fu waaye dégg ñu fay defee lu baax rek rawatina ñu ne tudd yàlla kon mat nay teew bu baax a baax moo xam ñu woo la fa moo xam nu la woowut. dañ ko bari lool daanaka semaine bi jot ñu amal ko tey dañ ko gën a yaatal waaye ak sant bu rëy a rëy la kam xam ne ñu toll. sëriñ bi nee na gis na ne jotaay yu mel nii nag da ngeen koo bari lool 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 ndax daanaka semaine bu jot ngeen dajee ko wala lu ko jege loolu nag nee na tey jii nag da see gën a yaatu rek waaye li ngeen koy faral def bari na. sëñ bi nee na lii nag lu yàlla gërëm la. nee na waxtu jotaay bi mel nii waxtu ngeen fa teewatee rek lépp lu waay bëgg na ko fay fas te xam ne boo ko fa fasee rek da nga ko gis incha allah sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf. sëñ Abdou Khoudoss ñaanal suñu borom yàggal na fi lool yaag sa ay mag yi nga bokkoon sëñ Abdourahmane xanaa ngir njëkkante waxtu wi rek dañuy jox Cheikh Mouridine mu defal ñu ñaan incha allah ñu ñëpp ñu maase teewlu ñaan gi rek incha allah bismillah. xanaa kay sëñ bi li mu def moom daanaka gën lu teg dara. Cheikh Mouridine nee na moom ñemu da teg ci ay kàddu Cheikh Abdou Khoudoss moom ñemu ciy teg dara ci ay kàddoom moom dëgg yàlla. ñu sant naa ko rek sant naa ko. dëgg yàlla waaw sant nañ ci yàlla nag sant nañ ci yàlla sant nañ ci yàlla bu wér. alhamdulilah li nga xam ne moom la si am comme ni ñu gën daal waaw nag maa gën nag yi ma xam nañ loolu waxoon naa leen ay soxna Mbacke dañu bëri gën na. waaw kon Cheikh Mouridine muy sant seen Abdou Khoudoss bu baax nee na kontaan na ci ñëw bi mu fi ñëw lool kontaan na ci lool surtout suñu bég ku mel noonu bég na ci lool te yi firnde la ci ni mook Cheikh Abdourahmane jàppante gi dafa wóor ndax njabootam yëpp daanaka ñëw nañ fi sëñ Mouhamed ñëw na fi sëñ Abdoulahad ñëw na fi maam Thierno ñëw na fi yow mi suñu borom dogal na nga ñëw fi te ñoom seen génn bariwul loolu firnde la ci ni rek fonk gi ngeen fonk Cheikh Mouridine mi firnde la ci waaw ndax mi ngi may wax ni sax waajal ngeen sax lu gën a yéeme lii waaye suñu borom moo ko dogalul kon mi ngi lay ñaanal yow it suñu borom bàyyi la fi kàttanal la ba liggéey bii la Cheikh Abdourahmane bàyyil nga def ci lu kawe sa njort nga yéege ko fu yéeme lool sax te ñu ànd ko ak yow incha allah xanaa mbooloo mi ñëpp rek nañu àndandoo teewlu sëriñ bi defal ñu ñaan Cheikh Abdou Khoudoss ñun ñëpp rek te it lépp lu waaye bëgg rek mu fas ko ci ndax jataay yi mel ni yombul comme ñoom ni ñu koy waxee te ñoom it seen génn bariwul Cheikh Abdou Khoudoss mi ngi soog a ñëw Ndar kon képp ku fi teew rek sooy boo nga fas ci lépp loo bëgg rek suñu borom defal la ko incha allah xanaa buñ noppee nag ñu yeewi mbooloom bi incha allah. amiin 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 amiin
amiin amiin amiin amiin amiin amiin amiin amiin amiin amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Mbacke yàlla nga fi sëñ bi daa bëgg a ziyaare sëñ bi ñaanal ko ku jar a ñaanal la ñaanal ko rek sëñ Muhyiddin ñaanal ko ku jar a ñaanal la ñaanal ko ñaanal ko sëriñ bi gis Abdourahmane amiin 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 amiin